ginnaaw loolu yeesu dafa jàll dexu galile maanaam dexu tiberiyaad mbooloo mu bari topp ci moom ndaxte gisoon nañu firnde yooyu mu wone ba mu wéralee jarag ya. yeesu daldi yéeg ca kaw tund wa toog fa ak ay taalibeem. fekk na boobu bésu jéggi ba di màggalu yawut ya jub si. bi yeesu xoolee gis mbooloo mu réy di ñëw ci moom mu ne filip fu nuy jële mburu mu nu leen mën a dundale. bi muy wax loolu it da doon seetlu filip ndaxte xamoon na booba li mu nar a def. filip ne ko peyug juróom-ñetti weer sax bu ñu ko amoon du leen mën a doy ci mburu ba kenn ku nekk ci ñoom am ci dog wu ndaw. keneen ca taalibe ya di André mi bokk ak Simon Pierre ndey ak baay ne ko am na fii ci mbooloo mi ab xale bu yor juróomi mburu ak ñaari jën waaye loolu lu muy jariñ mbooloo mu tollu nii. yeesu daldi ne taalibe ya na ñépp toog. fekk ñax mu bari amoon ca barab ba noonu góor ñépp àgg suuf wara nañoo mat 5,000. yeesu daldi jël mburu ya gërëm yàlla ba noppi séddale ko ña fa toogoon mu jox leen itam jën ba ñu doyal sëkk. ba ñu lekkee ba regg yeesu ne taalibe ya dajale leen desitu mburu mi ba dara du ci réer. ñu dajale ko daldi fesal 10 pañe ak ñaar ak desitu 5 mburu yi ñu doon lekk. bi nit ñi gisee firnde jooju yeesu wone ñu ne dëgg-dëgg kii moo yonent bi war a ñëw ci àddina. yeesu gis ne dañu ko nar a jël si fal ko buur mu bàyyi leen fa dellu moom rekk ca tund wa. bi timis jotee taalibeem ya wàcc ca tefes ga dugg ci gaal di jàll dex gi jëm dëkku kaparnawum. booba guddi woon na te yeesu agseegul ci ñoom. dex gi yëngu na lool ndaxte da doon ngelaw ak doole. bi ñu joowee lu war a tolloog 6 kilomètre ñu seen yeesu muy dox ci kaw dex gi jëm ci ñoom. ñu daldi tiit waaye yeesu ne leen man la bu leen tiit. noonu ñu nangu ko dugal ca gaal ga daldi teer ca saasa ca fa ñu bëggoon a wàcc. ca ëllëg sa mbooloo ma des ca geneen wàllu dex ga gis ne genn gaal ga fa nekkoon rekk dem na. xam nañu ne yeesu bokku ko woon ak taalibe ya ndaxte ñoom rekk a àndoon. waaye yeneen gaal yu jóge dëkku tiberiyaad ñëw teer ca wetu fa ñu lekke woon mburu ma gannaaw ba boroom ba sante yàlla ba noppi. bi mbooloo ma gisee ne yeesu walla taalibe ya kenn nekkatu fa ñu dugg ca gaal yooyu dem seeti ko kaparnawum. bi ñu fekkee yeesu ca geneen wàllu dex ga ñu ne ko kilifa gi kañ nga fi ñëw. yeesu ne leen ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax firnde yi ngeen gis taxul ngeen may seet. yéen a ngi may wër ndax mburu mi ngeen lekk ba suur. bu leen liggéeyal ñam wu yàqu. li gën mooy ñam wu sax abadan tey joxe dund gu dul jeex. ñam woowule doomu nit ki dina leen ko jox ndaxte moom la yàlla baay bi tànn mu nekk ndawam. noonu ñu laaj ko ne lu ñu war a liggéey ngir matal jëf yi neex yàlla. yeesu tontu leen ne jëf yi neex yàlla moo di gëm ki mu yónni. ñu ne ko ban firnde nga nu mane woon ngir nu gëm la. ban liggéey nga nar a def. sunuy maam dunde nañu mànn ca màndiŋ ma ndaxte mbind mi nee na jox na leen ñu lekk ñam wu wàcce ca asamaan. yeesu waxaat ne ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax du musaa moo leen jox ñam woowu wàcce ca asamaan. sama baay ci boppam moo leen di jox ñam wu wóor wi wàcce ca asamaan. ndaxte ñam wi yàlla di joxe mooy ñam wi wàcce ci asamaan tey jox àddina si dund gi. ñu ne ko nag sang bi kon deenu faral di jox ci ñam woowee. yeesu tontu leen ne man maay ñam wi joxe dund gi. ku ñëw ci man doo xiif mukk te ku ma gëm doo mar. waaye wax naa leen ko ba noppi gis ngeen ma te taxul ngeen gëm. képp ku ma baay bi jox dina ñëw ci man te duma dàq mukk ki may fekk si. ndaxte wàccewuma ci asamaan ngir def sama bëgg-bëgg waaye damay matal bëgg-bëggu ki ma yónni. lii mooy bëgg-bëggu ki ma yónni bu ma ñàkk kenn ci ñi mu ma may te dafa bëgg it
ma dekkal leen keroog bés bu mujj ba ndaxte lii mooy bëgg-bëggu baay bi képp ku gis doom ji te gëm ko am dund gu dul jeex te bés bu mujj ba dinaa ko dekkal. yawut ya tàmbali di ñu romtoo yeesu ndaxte dafa ne maay ñam wi wàcc ci asamaan. ñu naan ndax kii du yeesu doomu yusufa xam nañu ndeyam ak baayam kon nag lu tax léegi mu naan mi ngi jóge asamaan. yeesu ne leen bàyyi leen seen ñurumtu bi kenn mënula ñëw ci man te baay bi ma yónni xiirtalu la ci te man dinaa la dekkal keroog bés bu mujj ba. yeneent yi bind nañu kàddu gi yàlla dina leen jàngal ñoom ñépp. kon nag ku déglu te nangu waxi baay bi dina ñëw ci man tekkiwul ne kenn mas naa gis baay bi ki jóge ci yàlla dong nga ko gis. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax ku gëm am nga dund gu dul jeex maay ñam wi joxe dund gi. seeni maam lekk nañu mànn ca màndiŋ ma teewul dee nañu waaye ñam wi wàcce ci asamaan ku ko lekk doo dee. man maay ñam wi dund te wàcce ci asamaan ku lekk ci ñam wi dinga dund ba faw te it ñam wi may joxe ji sama yaram la dama koy joxe ngir àddina mën a dund. noonu yawut ca werante bu tàng ci seen biir naan naka lanu waa ji mën a joxe yaramam ngir ñu lekk ko. yeesu ne leen dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax bu ngeen lekkul yaramu doomu nit ki te naanu leen deretam du ngeen am dund gi ci yéen. ku lekk sama yaram te naan sama deret am nga dund gu dul jeex te dinaa la dekkal keroog bés bu mujj ba. ndaxte sama yaram mooy ñam wu wóor wi te sama deret mooy naan gu wóor gi. kiy lekk sama yaram tey naan sama deret dina sax ci man ma dëkk ci moom baay bi ma yónni mu ngi dund te maa ngi dund jaarale ko ci moom. noonu itam ku may lekk dina dund jaarale ko ci man. kon nag ñam wi wàcce ci asamaan a ngi noonu bokkul ak ñam wa seeni maam lekkoon te faatu. ku lekk ñam wi may wax dinga dund ba faaw. baat yooyu la yeesu wax bi mu doon jàngale ca jàngu ba ca kaparnayom. bi ñu dégloo yeesu ba noppi taalibeem yu bari nee nañu njàngale mii de jafe na kan moo ko mën a déglu. yeesu gis ne taalibeem yaa ngi doon ñurumtoo loolu mu ne leen ndax li ma wax da leen a jaaxal lan mooy am nag bu fekkee ne gis ngeen doomu nit ki dellu yéeg fa mu jëkkoon a nekk. xelu yàlla mi moo joxe dund gi ñam wi jariñul dara. kàddu yi ma leen wax ci xelum yàlla lanu jóge te ñoo joxe dund gi waaye am na ci seen biir ñu ko gëmul. ndaxte yeesu xamoon na ca njaalbeen ga ñan ñoo ko waroon a gëmadi ak kan moo ko waroon a wor. mu dolli ca it ne looloo tax ma ni kenn mënula ñëw ci man te baay bi mayu la nga agsi. ci loolu taalibeem yu bari dëpp bañatee ànd ak moom. yeesu daldi wax ak fukki taalibe yi ak ñaar ne leen mbaa bëgguleen a dem yéen itam. simon piyeer ne ko borom bi ci kan lañuy dem yaa yor kàddu yi joxe dund gu dul jeex léegi nun gëm nañu te xam nañu ne yaa di aji sell ji jóge ci yàlla. yeesu daldi tontu ne leen xanaa duma leen tànn yéen fukk yi ak ñaar moona am na ci yéen koo xam ni seytaane la. yuda mi doomu simon iskariyo la doon wax ndeke yuda li muy bokk lépp ci fukki taalibe yi ak ñaar moo ko naroon a wor.